man musuma bëgg a def émission sama jaar dëgg la parce que man sama entourage sax sama dundin rek non loolu dafa romb jaar man ay émission jaar yi man musuma ko bëgg def ku ma ko mus a proposé dëgg la parce que li mu wax nii à moment ma taxaw fii sax dama ko dund donc ñu li may métti toujours nit bu ma proche moo ma koy def toujours jàpp naa ne ñëpp sama xol lañ am dëgg la toujours sama parcours ni ma nekkee xale ba ni ma toll nii bonheur franchement aw ma ko mais yàlla baax na yàlla ba nii may defee émission bi damay nekk ci ay situation yoo xam ne donc dañ ma ciy war a soutenir mais toujours dem ak nit au fond ba defe ne yaakaar bi fii la nit boobu moo may indil déception totale c'est ça mon problème yàlla baax na non ñu jaajëfal ko bu baax a baax Adama Sow jaar-jaar la ñu wax nit des fois di nga laaj ci jaar-jaaram foo xamante ne da koy fàttaliku mu metti torop waaye doomu aadama mel noonu yàlla moo ñu bindee noonu problème yi ak difficulté yeeg bànneexu àdduna bi yëpp la ñuy boole rek bu ci ñëw rek ñu jël ko daal di koy def suñu yitte ndax yàlla moom moo ñu ko nattoo ñun doomu aadama dañ koy tegoo rek waaye sant yàlla da ciy war des fois ndax am na foo xam ne bu la fa yàlla tegee ngay dem sa noon taxaw te bu sañoon gis la ci ginnaaw bu la séenee ci kanam yow góorgóorlu rek nga dem Saw Poulo te defe naa ni ci loolu nga nekk tubaar fakkal la mu nekk lu am solo xam naa ni xolofees waaye damay naan na wax Alioune Ndiaye rek mu may ñu benn clip ñu jël ko tuuti rek ñëwaat ci suñu plateau léegi